jumlatu ma lii wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. jumlatu ma mbooleem la nga xam ne lii ñeel na ma wa midaadi ak samay daa wal xalam ak xalima ya hadiyatun addiya la lil Mustafa ñeel yonente ba di buñ tànn baabi niam kay buntu xéewal ya. mbooleem li ma am man sëñ Tuubaa, mbooleem samay daa yi may bind samay xasida, mbooleem xalima yi may jëfandikoo di ci bind samay xasida yi may liggéey yonent sallallahu alayhi wasallam lépp def naa ko addi yonent sallallahu alayhi wasallam te xam nañ ne lépp lim am jox na ko yonent sallallahu alayhi wasallam. daam mës cee tàgg ku dul yonent sallallahu alayhi wasallam, ay xalimaam mës cee bind lenn lu jëmut ci yonent sallallahu alayhi wasallam. mu ne loolu lépp nag def naa ko addi yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne képp ku bëgg xéwal bunt ba ngay jaare moom la. juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. juttu tabe naa lahoo ñeel yonent sallallahu alayhi wasallam al yawma bis niki tey bi ruuxi ci sama ruu wal badan ak yaram wa waladi ak samay doom waliday ak samay ñaari waajur fil alan ci lu feeñ. mu ne bis niki tey yonent sallallahu alayhi wasallam jox naa ko sama ruu, jox naa ko sama yaram, jox naa ko samay doom, jox naa ko samay waajur ci lu feeñ ñëpp gis ko. lim ko joxuk ruum ñëpp gis nañ ko, bëgg nañoo faat bakkanam ba tàyyi te la ko waral mooy liggéeyal yonent sallallahu alayhi wasallam ak beesal diineem. yaramam mi tamit bëgg nañ koo lor ba tàyyi la ko waraloon mooy liggéeyal yonent sallallahu alayhi wasallam. tàqalikoo naag ay doomam lépp ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon sama lépp jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu feeñ ak sama ñaari waajur. kon kii la ñuy waajal bisam di gàmm. gàmm nag muy lu mat a fonk. gàmm du lu dul ñu yëg ne ku rëy moo feeñ ci bis bi, koo xam ne lépp lu ñu am ci lu xewal ak leer ak daraja ci moom la jóge. moo tax fonk ko war na, ndax ñi ngi wax ne sëriñ bi daana def guddi gàmm ku mu gis ngay mel ne kuy nelaw dalay jox kafe yee la, ngir bëggut kenn nelaw ci bis bi ngir màggal guddi gi. moo tax sëriñ Saaliw suñu sang ba suñu soppe ba daa faral di wax ne guddi gàmmu de yamale ko guddi gi ko njëkk ak ga ca topp dara jëru ko ci ab jullit ci ko xam ki wàcc ci guddi gii di yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. ngeen ànd ko seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor jërë ngeen jëf.